on doit se poser une question. Comment un homme inconnu du grand public, Bassirou amoon na cër Pastef te li ko président Ousmane Sonko tànn aussi mu nekkoon lu mu mérité à l'époque waaye xamuñu ko woon Sénégal Ousmane Sonko lañ xamoon koo xam ne quelques mois auparavant Sénégal xamewuñ la woon ñu plébiscité la yóbbu la nga nekk président de la République pourtant ñi mu doon jonganteel ñu am légitimité politique lañ am longévité politique ëpp ñu ay moyens peut-être mais terewul ba Ousmane Sonko ne kii mooy sunu candidat ñëpp rangé wu votel ko mu gagné élection ba et ñu jógee ci loolu ñëw ci nguur gi président Ousmane Sonko nekk premier ministre président Bassirou Diomaye Faye nekk président de la République du Sénégal ñu commencé doxal et doxal teg ko ci dinaa ci revenir ci vision bi teg ko ci programme politique bi nga xam ne moom lañ jaayoon Sénégalais yi programme boobu ñu jël ko def ko sous forme de référentiel mooy indi référentiel vision 2050 boobu ngeen di dégg novembre 2024 te damay wax ne patriotes yi amal nañ président Ousmane Sonko njukkal parce que gëm naa ne daf ñu raw en novembre 2024 biñ nee élection législative mu lànk ba tëdd ci ñàkk bi ne du dem ak coalition ñu naan ko non Pastef boo xoolee trajectoire am yëpp musul dem élection seul te muy dëgg depuis ndawi askan wi en 2017 ba ci jot na en 2019 ba ci yeewi askan wi en 2022 ak intercoalition yeewi wàllu Pastef coalition la mas di dem ñu bëri naan ko coalition la ñuy demee mu ne déedéet Pastef day dëggal boppam assemblée nationale Pastef la ñuy bëgg te moom la ñuy am ñu dem ca am résultat bu mucc ayib 130 députés sur 165 80% des députés nekk ay députés Pastef est-ce que di ngeen toog tuuti ngeen xalaat bu ñu àndoon ak coalition ànd ak ay bojo bojo dem assemblée nationale bon tey jii nii xaaj nañ suñu parti waaye Ousmane Sonko visionnaire la booba gisoon na liy ñëw ci kanam la dernière phase nag nee naa leen bokkul woon ci conférence bi mais maa ko ci yokk moom laa tuddee les dynamiques politiques récentes mooy li am nii ci juin 2026 bi avec séparation institutionnelle après 26 mois d'exercice du pouvoir le 22 mai président de la République jël décret limogé son premier ministre Ousmane Sonko ñu teg ci yàlla li muy def li ma naan passif génie politique moo fa nekk ajuma lañ ko dàq talaata mu nekk président de l'Assemblée nationale nekk la deuxième personnalité de l'État loolu mooy génie politique